Série Fatoumata Thiam commencé na gaa yaa ngi ndekki en famille Hawa nee na kontaan na si li doomam ñëwaat toog ci wetam di jàng ndax loolu mooy li ko gënal li doomam ñëwaat loolu daal arrangé na ko ba ci kanam tamit paa bi jël ne su gisee mooy wax ak xale quoi nee na soo leen gisee ma doxale nii c'est que dama bëgg rek ngeen doon ay nit yu baax ngeen baax ndax xam naa ni loolu yombul jamono ji moo tax may doxalee ni may doxalee nii mais du dara. mais paa bi xamal na ni Fatoumata maanaam mbokk jibi dañ fa war a ñëw tey pour ñaan si loolu la wax Fatoumata mais Fatoumata dafa ñàngal rek nangu see wax dara après mu jug moo baaba ñu dem jàngi ba ñu jàngi yee nag après paa bi toog na fa ak ñaari maire yi nag ne leen temps yi gis naa ni ngeen mel ci kër gi yéen ñaar neexuma ndax yéen ñaar da ngeen meloon ni ay mag ak rakk mais ki nga xamante ni moo di Korka mu ngi foofu naan moom Hawa comme rakkam la ko jàppee yaa mu gën a xam nekk foofu mais Hawa moo nekk foofu rek di kaas quoi di wax xam nga Hawa dafa bëri wax. mais après paa bi nekk foofu calmer leen ne leen il faut ngeen juboo nag ndax tey dañoo war a amay gan te soo leen doxalee nii loolu du baax yéen ñaar da ngeen war a juboo bokk ndey ak bàyyi loolu leen paa bi tegal tey mbokk jibi nag ñëw nañ kër ñoom Fatoumata pour ñaan si mais bañ fa ñëwee après waa ji dafa nekk foofu wax leen fa indi xam nga nekk foofu bu ñu waxee ba pare après mu ne lii laa leen andiloon bu mu ko waxee après mu ne damay laajte ana ki nga xamante ne moom la jibi war a takk bu mu laajee loolu nag après paa bi ci la commencé poser mère bi question ana Fatoumata mère ne ko non non Fatoumata ñëwagul wàccegul mais paa bi après dafa mujj woo mère bi ci pet ne ko kaa ñu daje bu ñu daje si néeg bi nag paa bi ne ko déggoon naa la keroog ngay wax àndoo ci mariage jibi ak ki nga xamante ne moo di Fatoumata mun na am loolu moo tax xam nga Fatoumata fu mu nekk yaa ko jéem a dawloo lépp lenn rek laa lay xamul fépp Fatoumata dugg fexeel la nga dugg fa nga génnee ko nga andi ko fii te muy gaaw doo ma rusloo ci samay kanamu nawle ba paa bi demee nag ci la baaba dugg si ba baaba dugg see dafa ne yaay ji mais Fatoumata 16h la waroon wàcc lu tax ñëwagul ba léegi rek meerum ne ko 16h te 16h passé na ñëwagul ba léegi lii de sa papa bu ko yëgee daf ñuy rey ci la fa nekkee nag ne ko baaba ngir yàlla maa ngi lay ñaan demal ci biir dëkk bi nga wëral ma ko moo tax it baaba tamit dem na ci biir dëkk bi wëri ko mais par la suite mooy ba ñu demee ci néeg ba mook paa bi di waxtaan paa bale nijaayu ki nga xamante ne moo di jibi dafa mujjee jël téléphone am woo jibi ne ko yow sa fiancé bi ñëw nañ ci kër gi mais jotuñu koo gis ndax nee nañ wàccagul mais jibi doon affaire boobu doon na li ko jaaxal ndax xam na emploi temps li nga xamante ne moo di Fatoumata ndax nee na Fatoumata 16h la war a wàcc te ba léegi ñëwagul maanaam Fatoumata ñëwul ci kër ga te 16h la waroon wàcc ça veut dire que 16h passé na gars yi ndekete lu ñuy wër Fatoumata yëpp Fatoumata mu ngi ci àll bi maanaam place jam fu mu tàmm toog foofu la Fatoumata dem yaayam mu ngi koy woo jotu ko baaba tamit mu ngi dugg si dëkk bi di ko wër jotu ko jot na gis na appel yi mais nangu see jël benn mais baaba am na lu mu fàttali ko ne Fatoumata dex ba la war a nekk moom dan mu dem dex ba direction dex ba Fatoumata nag bu mu toogee foofu moom kese ba ci kanam jàmm moo ko fa fekk jàmm bu mu ko fekkee nag ñëw xam nga kaf ak moom foo ñu nekk di waxtaan jàmm jël kay bi xool ko ne ko kon yow da nga maa namu mën a ko déedéet namu ma la mën a ko soo nangoo anima xool mais après Fatoumata dafa nekk foofu rek di saboté naan ko noonoon namu ma la ba ci kanam jàmm après day këf kay bi daw ak moom dem ci côté dex ba muy koy ñuy foo rek nekk foofu di foo ba ci kanam nag ñu commencé xoolante seen biir xoolante mbëggeel daal affaire de indo tombek baaba ni ñëw oh my godness baaba mu ngi ñëw baaba gis na leen action bii nit ñu def nii doon na lu jaaxal baaba ba baaba ci boppam moom affaire dafa ko métti daal ba mu mujjee sax dafa tourné dem te Fatoumata moo ko indi woon pour wax ko ne am na ñu koy xaar kër ga moo taxit moom jibi dafa mujj dem bàyyi fa Fatoumata ak ki nga xamante ne moo di jàmm ba ci kanam nag Fatoumata ne jàmm affaire bi ñuy def nii lan la après mu koy expliquer nag ne ko bay passé dem naa si jibi pour wax ko ni man ak moom paa bi rek moo tax suñu sëy di am ndax paa bi moo lu mu waxam waaw la sant moo taxit suñu mariage di am loolu la wax jàmm mais jàmm nag affaire bi métti na ko mu découragé si xam nga mooy loolu découragé na si xaw ma nag épisode bii ni ñëw nan lay demee mais jàmm mel na ne ku si découragé kii di papay jàmm nag dem na ci kër ñoom xaritam bi ba mu fa demee tombé nag fa benn xale bu jigéen bi nga xamante ne dafa sëy ba tas muy jéem a wax ak xale bu jigéen bi nag xale bu jigéen di ko sewal xam nga nekk na fa di jéem a wax ak moom naan ko dama bëgg sax tëj fi bitig fi nga xamante ne moo di Dakar mu nga fa tëjee jigéen mu mel ni kii nii mun na ma fa nekkal maanaam paa bi dafa mel ni ku bëgg dugg si ku jigéen gi pour wax ak moom mais ku jigéen gi nangu ko faale moo tax ba paa bi demee nag paa beneen bi ñëwaat na si ku jigéen gi naan ko yow moom affaire bi ngay def ni mooy lan ku jigéen gi ne ko man bëgguma paa yi man awma lu ma leen di doyee mais après daf ko ne kii dafa bëri xaalis bul xañ sa bopp wërsëg mu ne ko man affaire de xaalis taxumaa jug man kii yëngaluma kii màgget la soxlawuma ko debbo nag ñëw na si tàntam bi pour wax ko ni
ki nga xamante ne moo di Alpha mu ngi bëgg xam dëgg bi te bu ko xamee daf may fase mais mère bi nee na ko bu ko mës a wax ne da ngaa ëmb man am naa sax idée xam nga nan laay def sa test de grossesse boobu noonu mu la jox da nga ma koy jox man ma jox la sama saw nga def ko si ça veut dire que test bi day négatif moo tax it loolu la Debbo def dem jël test bi dem jël sawu mère bi def si pour test bi négatif moo tax waa ji après day mujj sax découragé après Debbo nekk foofu di màttu mais man Debbo mu ngi màttu musibaam man loolu laa koy wax musibaam la nekk di màttu nii ndax Alpha tôt ou tard mën na dem ba fase jiko ndax affaire bi mu ko def lii nii métti na trop te fu muy mujjee du neex